waaw tu vois. dafa bokk ci adage wolof. de A à Z foofu déggoo foofu laa daan nekk anything fa laa daan ñoo doon bokk même lal bi ñu tëdd. parce que alxuraan ñoo doon bokk même. de relation avec Wally Seck ba pare. ñu doogee ñëw ci ñeneen ñi. waaw sama relation ak moom je peux dire c'est pas du xarit quoi du xarit pour man c'est un frère tu vois c'est le tu vois sang bi la comme ni ñuy wax noonu Faramareen sang bi la parce que nit ki dañu àndoon ci dëgg on était 10 personnes 10 la ñu woon ñu ànd ci dëgg ànd ci fulla ànd ci jom tu vois ñu nekkoon ay nit yoo xam ne dañoo déterminé wu tu vois di xam li ñuy def teg ko ci yoon parce qu'il était un peu têtu ci benn côté donc voilà bon ñun dañ doon toujours di ko teg ci yoon quoi parce que bu ñu defoon lu mu war a mënoon a jàdd mu def leneen parce que dafa métti woon trop amuñu woon moyen bi man dama nekkoon naa ci nit koo xamante ne yàlla ma tim xam ne barki alxuraan dama naan teyle samay papier samay pièces d'identité des trucs parce que yàlla dama dimbaloon fii amoon na ma xamoon fi ay nit yu bëri yoo xam ne dañu am doole tu vois ñooñu laa daan dem teyle leen samay affaire ñu lebal ma xaalis si sama tour man ñëw jox ko ñu fay suñu soxla def lépp des fois bu ñu defee suñu tournage clip ba pare sama yaay si boppam laa doon ñëw moo ñu lebal xaalis pour ñu fay clip bi bu amee ay soirée léegi lii man maay dem ci benn Sandaga su ma duggee boutique bii jël fi benn daal dem benn boutique bi jël même dàll bi jël pied gauche pied droite boole ko jël fay jean jël fay chemise léegi su ma ñëwee scotch daal yi ci suuf mu sol ko soirée joué bu ñu paree ñu dindiwaat scotch yi delluwaat ko ci magasin yi donc ko doon jëlee ci magasin yi Assis Ndiaye ay Baye Ndiaye tu vois ñoom ñu ngi yoroon boutique Sandaga yëpp si ñoom nañ ko doon defee des fois dañu def ay deal yu garaaw sax deal yu nante tu vois teg deal yooyu pour mën ci génn donc voilà après ñuy xuus di xuus ba génne album Volio bi c'était dur yàlla def ñu tase que nit ku baax tu vois Assane Lo jàpp ci tamit bu baax sax Assane Lo de passage di ko nuyu moo ci jàpp bu baax a baax ñu génne album bi foofu la affaire bi commencé tu vois commencé tàkk ñuy raam petit à petit nank par nank ba yàlla tey andi lii donc voilà mooy loolu sama nit la sama frère la donte ne que ne c'est des fois bu nekkee fii man ma nekk France sax bon ñi ngi gisante ñi ngi déggante te respect bi am ci sama diggante man ak moom parce que alxuraan dafa mel ni comme ni mu joxee cër papam cër bëm bi ma jox man joxu ko keneen parce que alxuraan parce que fulla laa ko won nit booy ànd moom won ko fulla won ko jom wonoo ko yëfu ñàkk fayda da lay jox cër loolu mooy àdduna quoi man noonu laa dundee moo tax ma ne c'est le sang c'est un frère. te da ngeen bokk social. non kooku déggoo la ba muy door a commencé danaan yor 100 000 francs nit ñëw mu jox ko toog mu ñëw ne ma saa yoruma dara da ko commencé bu yàgg nitu social la gaynde la Baay Faal la jàmbaar la fakk dëgg sax laay wax kay maa ngi dégg ay coow yu bëri yaay dañuy wax leen neex rek mais man sama bopp man Ousmane du ma ànd ak koo xam ne dafa am yoon bu dëgg jamais de la vie du ma ànd ak ku yaa ma gën a nëw jamais de la vie góor yàlla dëgg boo koy seet ba gis Wally Seck teel ci loxoom ànd ak moom dem sa yoon c'est un frère tu vois mooy loolu jàmbaar la te mi ngi nekk si yoon bu baax di la wax nga continuer tu vois bañ a déglu kenn topp sa yoon mooy tax tamit nga am li mu bëgg comme li muy wax la expression boo xam ne dama ko tàmbala amul sa ful am sa fayda liggéey comme li ñu defoon au début tu vois donte que ne sax coow li bëri na